Nabi Diaspora TV is une chaîne pour personne. Bessel physical pour dem abonné au gaw. Nabi Diaspora TV est émission yi la yé té am lañ dérign bu baax baax. Nit bu nek amon lu do sa diiné da mo lay tank ci lu baax ba kra yom ak xiyam nga mëna dugg aljana. Diiné nak dañ ko wara xam jankoo té gëssu ci. Nda xam ko moy tax nga mëna jëfé bëri comme ni la ko Yalla digalé. Té Serigne Babacar Ndiaye Alcorane jang jullit ci diiné rek moko taxaju. Ndaw bina sen yote bu bes bi nga xamantene da ci jang nit ñi ñu mën bind ak nit arab ba nga xamantene dinañ mëna jang sen bop alcorane da ci def tamit ay question réponse ci walum diiné bi wasi ay secret yi ne ci alcorane les bienfaits d'atu kursi de la ilaha illallah d'astaghfirullah de salatu al nabi ak yenen ak yenen da ci joxe tamit ay ñaan yi joge ci hadith yonnte bi sallallahu alayhi wasallam yi jappale julit bi te du ko mussal da ci jangale tamit tajwid manam naka lañu jang alcorane jangene bu jaar yoon kon nak beusel fi ci kaw nga dem abonné wu kaw ci seenu serigne babacar bi ndax nga gëna mëna xam sa diiné ak serigne babacar ndjay xam sa diiné lu yomb lay doon pour nak ñi nga xamantene dañu bëgg ñu défal leen ay publicité ci chaîne bi mo xam ci ndjay bi ñi nekk liggéey bi ñi def service bi ñi joxé wala ci seen entreprise wota leen gaw ci 77 773 94 83 su ko défé ci ay ndjëg yu yomb nga am ay client yu bari kon nak bu tardé wota leen gaw ñi ñi ngi doon juk seen place yi dañoo ragaloon bant Moussa alayhi salam bi après génné na loxom ci pokotanam te mo ngi ni wextal di tak ni te fa nekkon ñepp waru nañ te fi Pharaon xamatu la la wara wax xamul naka la wara réagir après lolu lan la Pharaon def lan la wax te naka la réagir est-ce que nanguna dekk bi wala def defiyé Moussa alayhi salam ngir ben confrontation bu bes té lam mo xew ci digënté Moussa ak Pharaon Moussa alayhi salam and ak magam Harun alayhi salam ci palew Pharaon bi won nako ñaari preuve leer nañ preuve bu ñëk bi moy bant Moussa bi nekkat jaan te nit ñi tin nañ ñaaral bi moy loxom bi mu genné mu wextal di tak te nit ñi ngi doon xol te ci instant bobu le Pharaon tité ragal na Moussa alayhi salam yemlo niti gëm ko ci la waxé kon nit ñi ke li Moussa alayhi salam def ni luxus biñu xam bu baax te dañ ko andi luxus bu melni bosam bi te gëna reey sa bosam bi luxus buy daan bosam bi fofu Moussa alayhi salam jël na opportunité bi neena o Pharaon da nga bëgg ben rendez-vous da nga bëgg bërepp ak temps pour suñu jambalo ba xam man ma am dëgg wala yok say ñabarkat Moussa alayhi salam dafa profito ci occasion bobu lo bëgg o Moussa tanal bëss te tanal tamit bërepp ak waxtu té Moussa alayhi salam tan na bu su xew bi té pas n'importe quelle heure tan na suba si heure bi nga xamantene nit yépp dañuy dajalo gor ñek jigeen ñi xalé ak mag yi sama condition moy nit yépp féké ko ci suba si bu jant bi fénké té ke nit yépp nek di sétan ngir ñu baña neub dara nit ci jambar lo bi té effectivement bëss bi ñëw na Pharaon dajalé na luxus kat yi néna andilé mo bép luxus kat bu ay andilé mo luxus kat bu gëna ay ci Égypte andilé mo luxus kat yu ay té andé nañ Pharaon luxus kat yëpp leader luxus kat yi danaka dépassé nañ ay jooni luxus kat dajalo na ñom ñëpp ci Pharaon té nénañ ko est-ce que dañ am néxal bu fekk ni ñu ñoo gagné waaw di ngeen bok samay pros ñima jégué di ngeen nek ay nitu précieux té Pharaon tambalé na dajalé nit ñi dajalé na habitant Égypte yu bok ci askanam té dajalé na tamit doom Israïli ñëpp askan Pharaon ak doom Israïli nit ñi dajalo nañ ti xaar jambar lo bobu ak defi bobu yaay ji génn na ak ay doomam magget yi xalé yi jigéen ñi gor ñi ñëpp génn nañ bës bobu ñëpp ngir séré jambar lo bi est ce que Yalla Moussa ak Harun moy wax dëgg wala Pharaon moy wax dëgg nit ñi dajalo nañ ay jooni luxus kat ci kanamu Moussa alayhi salam té yarawul lu bantam bi ci loxom Moussa alayhi salam joxna len ben conseil bala ñoo tambali
dalen né musiba ci yeen bu len inventer ay fen contre yalla sino am bugal dina len wacce kep kuy inventer ay fen ñak na biñu déggé cadeau yoy comprendre nañ que ni nek won ay cadeau nit simple que ni nek won ay cadeau luxus kat comme ni len ko firawna waxé won ci lañ ko won xulowé seen biir té ñi ñi da xoru ñu luxus kat yi tamit la moy cadeau yi ay cadeau yu bizarre ay cadeau yu yéme mën naam yalla dina ñu mbugal comme ni ko nit ki waxé ñen ci ñom nénañ duñ jambarlo ak mom ñeneñ ñi né dañuy jambarlo ak mom ñen ci ñom bab nañ ñeneñ ñi nénañ bu lañ jaxlé ñaar ñi ay luxus kat kessé lañ dañu bëgg mom suuf ci té dañ leena bëgg dag ci suuf ci dajal leen kon seeni ay pexété ngeen ñew té ki gaña tay mo réy sûr ñaari équipe bi jambarlo nañ équipe Moussa bi ak bantam bi ak benen équipe bi ay jënd luxus kat ci seen loxo ay bant té nénañ o Moussa kan moy tambali yu ya ñëk saani sa bant bi wala ñu ñëk saandi kan moy ñëk saandi Moussa alayhi salam nena len ñëkë lena sandi tambalé len sandi té nénañ bala ñoo sandi fekk ni Pharaon mo len di xol ci katanu Pharaon war nañ ci katanu Pharaon ndax gëmuñu Yalla ci katanu Pharaon ñu ñoy gagné Pharaon dafa bëggon té luxus kat di sané nañ seen bant yi té bant bu nekk soppalé ku na jaan bu mag jundi bant yi soppalé ku nañ ay jundi jaan té ñi ñeeng doon délu ginnaw ñi ñeeng doon daw Moussa alayhi salam mo len di xol té mo ngi tiit ragal na ñi ñi repousé wotem bi sané nañ seen bant yi té soppalé ku nañ ak luxus bu am doolé dañu liggéey bëtu nit ñi comme niko Yalla ma gi mi waxé nit ñi tiit nañ té Pharaon dafa bëggon ak notable yi ko waron tamit luxus kat yi dañu bëggon Moussa alayhi salam Yalla ma gi mi xamal nako mu sandi bantam bi sanil sa bant bi té bi Moussa alayhi salam sandé bantam bi soppalé ku na jaan bu lek yeneen jaan yëpp jaan bu mag jaan bu ñu xamé wul kèn mos ko wona gis té mo ngi nekk di lek liñ défar luxus kat yi gagné nañ leen té biñu gisé loolu xam nañ ni li mbirum Yalla la nekkul li nit mëna def té luxus kat yépp su joon nañ ngir Yalla Pharaon mo ngi xol té nit ñi xol la moy jambarlo bi ci xé ci su jotu luxus kat ngir Yalla mu magi mi après li jotta xew Pharaon bernasi luxus kat yimo andi yepp su joon nañ ngir kan Pharaon laaj na len pour kan ngeen su jotal gëm nañ kan ngeen gëm nañ Yalla Moussa ak Aaron après mu ne len bu fekkone laaj ngeen ma permission bla ngeen koy gëm wa est ce dal nañ ko don jox o Pharaon buñ la laaj permission si la wol beutiko si ñepp ñiko wër tane en vérité mom moy sen chef bi la jangal luxus bim ñaké ba paré tassaré na ci nit ñi bim feñé tassaré na ci nit ñi que ni Moussa alayhi salam moy chef luxus kat yi mom moy sen commandant té mom mo len won luxus té lolo tax ñu sujjor ci kanamam da fogo ni nit ñi dañ gëm ay fenam da fogo ni dom israël yi duñu gëm preuve lèr nañu bobu Moussa alayhi salam won len Pharaon ñak na té nek na di menacer luxus kat yi néna len que ni buñ bayu sen diina bu bes bi ak sen gëm gëm ci Yalla wu Aaron ak Moussa dina len torturer damay tak ku nek ci yeen ci ben garab te effectivement tak na len te neena dina tag ku nek ci ñom ben loxo ak ben tank droit bi ak gauche bi ak droit bi dina ko dagate ay morceaux soit ngeen abandonner li ngeen gëm soit mu torturer len luxus kat yi do xex yalla ak yonentem xol sen determination neenañ amul ngañ dafa lu lo neex o Pharaon dafa lu lo neex ndañu yalla la ni gëm rom asmané soufi li ngay def kon important wul dagal suñu ay roxo ray ñu rend ñu da tam nga di def lolu te ñun bëggatuñu dund bi Allahu akbar xol niñ doon xexé yalla sank ak niñ déterminé wo légui te ragalu ñu torturé len ngir yalla mu magi mi nenañ duñ delu ginnaw te effectivement Pharaon rendé na len ñom ñëpp si suba si ay luxus kat yé fer lañ woon te si ngonma bi tay lenen sen bakkan ngir yalla mu magi mi ay martyr innocent waag lu ci mu am Pharaon ray na len te daan nañ ko gagné nañ ko ñaari yoon ak ni Moussa alayhi salam diko gagné fekk ni sax luxus kat yi gëm nañ Yalla magi mi te Pharaon gis na limu wara gis ci preuve lèr yi waaye des na si baña nangu si baña gëm ak si dëgër bopp Moussa alayhi salam invité na leen ñu gëm Yalla waaye ñoom continuer nañ seen dëgër bopp ñàkk gëm bi gën na yokku te ñaawte fi continuer na si la Yalla magi mi yónnee si Pharaon ak askanam ay kéemtaan Yalla daf ko yónnee si Pharaon ngir mu dellu gëm ko moom mu magi mi waaye naka lab nit bu mel ni moom di mënee gëm Yalla.
musiba bu ñëk waacc ci ñom moy ab nor nor bu metti dal na seen kaw te seen toli woona seen malay deenañ te xifu re laalon na leen ak natu se lañ démé kon gis Moussa se lañ démé gis Moussa ngir ñaan ko mu ñaan yalla maag mi mu dindi metti bi ñi dundu sa bu natu waccan ci ñom dañ dan dem gis Moussa alayhi salam xam nañ amna ben yalla bu ñangu ay ñaanam way ak loolu yëpp gëmuñu ko nenañ o Moussa ñaanañu sa borom bi ci digé bu mu digé ak yow buñ sorilé natu bi deñ la gëm te deñ la bay nga dem ak doom israheli se le Moussa alayhi salam ñaané yalla te yalla maag mi délo na leen ñam bi fri sa xaan nañ toli sa xaan nañ nor bi dem na te tawfiqi ñewaan nañ way est ce gëm nañ yalla après li jota xew buñ ko mulé lan la yalla di def yalla natu lan la yalla di tégalat té doomu israheli fa lañuy mujjé est ce que Moussa alayhi salam dina len libéré est ce que dina len libéré ci ñaawté fi Pharaon nekk di def té naka la len di libéré loolu lañuy gis épisode 6 bi di ñëw insha Allah. Moussa alayhi salam li mo neko episode 5 bi bu fekke nexna la wul fatte nga aimé vidéo bi partager ko ak sa xaréti naku nek warna xam jaar jaaram bu fekke na yaangi soga sérane suñu vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am sonar lañuy def kon abonné wul gaw activer cloche bi comme ça vidéo bi dugal rek donc comme ci sa YouTube directement wassalam. Pour nak ñi nga xamantene dañoo bëgg ñu défal leen ay publicité ci chaîne bi mo xam ci njaay bi ñi nekk liggéey bi ñi def service bi ñi joxé wala ci seen entreprise wota leen gaaw ci 77 773 94 83 su ko défé ci ay ndëg yu yomb nga am ay client yu bari kon nak bul tardé wota leen gaaw.